salaamaaleykum. asalaamaaleykum wa rahmatulah. waaleykum salaam wa rahmatulah. allo. maa la dégg. salaamaaleykum wa rahmatulah. waaleykum salaam wa rahmatulah. koo kan la. koo soxla. ma ne koo kan la laa wax. ma ne koo soxla laa wax. Omar Cissé kër Jibel Suun. bisimilah. Omar na ngeen def. sant sama baay. ma ne na ngeen def laa na ngeen def. sant sama baay laa wax sant sama baay. mbaa yéen a si jàmm. waaw sant nañ. naka suba gi. sant sama baay rek. naka woor gi ba tey wala wàññeeku na. waaw ñun sant nañ yàlla ñun gis ñu woor. ma ne naka woor gi ñàkk a taw gu amoon laa ñu bëri doo wax nu mel. waaw mu ngi taw. alhamdulilah mu ngi taw. waaw. kañ la taw. ñun amoon nañ taw bi ñu jullee ba pare. waaw waxuma la gannaaw loolu ba tey ke ñu bëri dañ ma doon woo xam ku ma woo doon ma ñaan la ba ma waxoon ko na ko joxoon ko rendez-vous démb ak tey na ko dana taw incha allah yegsi na foofu. moom ban côté la dëkk. ma ne ndax yegsi na foofu laa taw bi yegsi na foofu. taw yegsi na fan. ndax yegsi na seen foofu ngeen nekk. déedéet. man de ku mu la ñaan la seen côté yoo la dëkk kër Thiendou ak jàpp kër ma anju. déedéet ak si wut fi. man de barki démb la ma waxoon ma ne ko dana taw ni ki tey démb laa ko waxoon de. bon li nga waxoon sant la. xumara yegsi ba taw bi yegsi wut ba. ak si wut fi. ak si wut fi. waaw baax na kon danaa ko defalaat dogg ñaan yow na yow mu boole wala bu mu ci boole de man soxlawu ma soxlawu ma ñaan. bëggu la ñaan ndox mu wàcc sa tool yow bëgg ndox wàcc sa tool. bëgguma ñaan bëgguma nga ñaanal ma ci loolu man ñaanlu ma ci ñaanu ma ci. man laaju ma la benn dërëm de dama lay dimbale ñaan yow man soxlawu ma ko ñaanu ma la ñaanu ma la. bëggoo. bëgguma. xuma sa gerte gi mën naa yàqu di bon. gerte gi du yàqu déedéet mukk man sama gerte gi du yàqu. bu ñu fekkee dañ la digal bi fa jógee si man bu gerte gi nar a yàqu te ngaa jël ñaan gi rek moo gën di. jëluma ñaan gi bëgguma ñaan gi. gerte gi yàqu wala ko gënal. man maa ngi di gerte gi du yàqu. déedéet man maa ngi nii ci àll bi maa ngi nii ci oto bi mu ngi may bayal fii war a def bokk. ban oto waaye man xuma loolu laa bëgg oto laa bëgg bu mën a bay man ñu balaa amuma oto. yow fooy bay. hectare ñaata ngeen a bayee. yow fooy bay. man hectare ñaata ngeen a bayee. loolu sa yoon nekkut yow fooy bay laa fan ngay bay. hectare ñaata ngeen a bayee na ma waa. waaw hectare bi déedéet man suñ ko la waa ji dafa ñëw hectare 25 000 la wax kenn gën a hectare 20 000 ma laaj yéen ñaata ngeen di bayee. man de 25 000 laay fay. hectare 25 000. waaw. Omar loolu du yàq. te kontaan naa ci sax danaa ko kii dawal nii danaa ko may 2000 bu pare. may loolu du yàq laa wax. déggoo li wax kii dawal bu pare danaa ko may 2000 mu naan kafe. may loolu du yàq laa wax ndax loolu du yàq. yow yàq la. hectare 25 000 ñaata hectare lay garaate. Omar sa rëdd baa ngi daw yëg ci kaw guy yi de. mais maa ngi nii ci àll bi ci tool boobu la ma wax maa ngi dina kër Jibel Suun foofu laa nekk. déet yow ñaata hectare lay bay ñaata hectare. dana mot 4 hectares. dana mot waaw. ñaar fukki junne nga fay ko te jéegoo si dara. ñaar fukki junne lu mu dox. waaw ma ne. waaw. waa kay woote bi jàmm ak salaam la. moo ko wootee jàmm ak salaam ba nga wax rek bukki boo sàngoo dina béy nga rek. déedéet dafa am ñu bëri doon ma laaj wàllu engrais. waaw. léegi nag xam-xam feeñal na ne. am na loo xam ne moo gën a yomb te kenn ku ci nekk dana nekk sa tool. loolu mooy lan. allo. waaw ma def tànk de man maa laay waxal. man maa laa jox xam-xam. waaye man maa laa jox xam-xam. man boo ma joxoon xam-xam réew mi yëpp du ko jëfee du ma ko jëfee. waaw lu tax doo ko jëfee. du ma ko jël. dama laa doy wala sama xam-xam moo la doy. dayoo moo tax xam-xam doyul ma. waaw baax na waaye demal waa ji dafa ma woo doon ma laaj maam xam-xam boo xam ne feeñ na ma jëlee ko ci maam yi ndax damaa seetlu na engrais bu ñu wëree am na lu ko gën a yomb te kenn ku ci nekk am na sa tool. loolu mooy lan. dama gis ne bu fekkee daal def nañ lu mag ñi daan def bàyyi ba tool yi xam ñax nga xam ne waaye kër gi buñ xëyee lu tolloo takk ndeer dañuy bay yëpp ko teg ko si xasaar bi xamal engrais mu waaw ma ne engrais mu noonu laa yow ba ngaa ñaan yow ba ngaa ñaan waay tampul fële waaye nga wax tampul fële nga wax day woo doom kon ci dogo ma waxee yow nooy wax jimee te dool da ko toog ba mu am ñaangara bay da yëg ñax da ko jël ci suuf waaye dogal fële waaye yow yaa bon te ba nga wax doon ñaaw wax yow Omar man loolu naka teguma ko man xam-xam laa jox waaye déglu waaye man dara naqariwul ma da wax doon kon jii boobu naqari wax doon kon di nga wax ni nga xam ne ni baaxul sant yàlla yow doo ni dara waay waaye dogal fële waay yow yaa bon waay yow boo duggee ci groupe boo duggee ci groupe Amadou jaare woo bon mu ne dana jaay dara ñàkk na jaay na ni Omar dama bëgg nga dégloo ma kal dama ne la bu njëkk yow ba naan bay da ngaa bàyyi ba tool bi xam ñax ñu doog a bay ñax mu ma ñu waajum rek li nga wax dëgg ma ne li nga wax dëgg ko taam ba ko bàyyi ba tool moom ko bay
lan la. ah lii tracteur bi mooy bay. ah. waaw. ah yéen gannaaw li sax moo am lu mën a yàq lu mën a yàq. fii daal dara yàqu fi sant na yàlla bu baax nii seen tëll yi sax wax ko la seen nay waaye seen tëll yi sax xew nañ leen. ah kon amul leen lu mën a yàq xamu ne rabi amul solo amul mbar. ah kon seen bay bi dara mën koo yàq. déedéet xanaa yàlla. waaye jërëjëf yàlla kay moom du yàlla day defar. man yàq yi daa amul loo xam ne man bëgg naa ko waaye dama leen fàttaluloo pour ngeen moytu ko yàq loolu laa ci waaye amul lu ko bëgg. déedéet yow kay boo tëjoon ñun du ñu am dara. yow boo tëjoon. ñun ba ñoo war a dara ko. waaye dégg nga Omar ëpp na nag. Caa ba ngaa yor Caa. Omar bul dugg foofu. barke sëñ Tuubaa ba ngaa yor Caa baaxoo. waaye dégg nga man julli laa taalibe laa. yow doo julli jiitu kat nga. Caa ba doo julli jiitu kat nga. doo julli. Omar. lan la. ah. kon ne ndox bi fa mel ni léegi rëbëri ubbeeku ndox mi ubbeeku na léegi commencé na. loolu daal xaw ma man dama leen new ci man daal ndox mi ak koor geeg dem ak geeg yooyu dama leen new ci man daal li mu war a def naa ko. ginnaaw taw na ginnaaw. na ma gis sax na waaw dafa am ñu mu woo ñaanal mu taw. ñooñu fa ñàkk xamut moo tax ñu lay ñaanloo bu ñu xamut duñ la ñaanloo. ma boole la si wala ma bàyyi mën naa ko. déedéet man bu ma ñaanal de soxla ma ko. tool mën naa ñëw kër seen waaye du yegg sa tool yi de. mën naa ñëw yegg si kër seen waaye du yegg sa tool yi de. dama leen doon tigi. waaw. tey looy xaar xañ moom comme tey tracteur bi ñëw na. li may xam naa maa ko ci kër bëy xam ndax maa ko leen defar leen. lan loo rey. ci kër bëy. jaral na la ko ci tracteur yi. ay déedéet ay du tracteur bi ndax tracteur bi moom a ñëwul fa di baa koy bay mu def. pour waa kër gi la. waaw pour maanaam ñu xañ ci buñ jaanee reer bi. waaw. bu déggee suba ku ne togg ci. dégg buñ ko reere si ceeb bu des bi lay doo wala reer bi cere nga koy boole. non ceeb boo des bu ne bañ koy njogonaloo bu la njogonaloo bu njogonal la jeexul ñu dëppal ko béy ñu jox ko béy xar yi. léegi reer bi la ko def cere ak ndawal bi tamit. reer bi cere ak ñeex lay doon taalaale waaw. Omar kay léegi kon njëg sori na fi léegi. mën na njëg de sori na leen léegi njëg bu ngeen demee bay reer ay béy. man kay njëg moom xam naa ne njëg moom boo koy gis yàgg na. waaye de ñëpp kay kenn bëggu koo gisaat kenn bëggu koo gis waaye dama ne heure bii ñu toll. maanaam yow kay boo soxleen gars yi yéen a wan mbuusi. astafurlah Omar seet na yàlla déet Omar. waaye dafa am loo xam ne du ma la bàyyi may wax nit ñi da koy dégg. Omar ma ne ko sa xol baa ngi gën a wane gu mbokk. waaw ñu mbokk moom. bilaay wala tey dama kontaan moom. yow kontaan naa moom. xol bi seet na mu mel ne yaa ngi ci Dakar ba biir Sall. waaw biir Dakar rek banque yow waaye fu ma ci dugg fu mu defoon Dakar waaye nu ma defoon Dakar waaw ci yow di koy ndaw seen di koy séddu ndaame. saa mbir ñaata nga ne ko lu mu woon si yow dafa soof quoi. man damaa xam ne sa tool ba nga jàkkaarloo tey mu mel ni yaa ngi xolum Dakar bi. waaw te xolum Dakar rek la léegi bëgg na xolum Dakar man sama tool bee ma gënoon Dakar nga xam ne xolum Dakar waaw yow. Omar baax na ñu yéen a jàpp boo dee ba yem. waaw sa tool ba ak Dakar bi. sama tool bee ma gënoon Dakar sama tool bee ma gënoon Dakar. jar ngaa ñaanal baax na jërëjëf. waaw waaye nag Kéba. waaw. del bëggee gars yi ñi lay déglu. waaw kon man ñu bëgg waaw léegi. waaw non man li ma jot ci audio. waaw. kii dafa moo demal wax Kéba Diagne man leen kooku jarul ko baaxul sadul yàlla. waaye toujours li nga waaye toujours li nga wax si ne yaay doon Kéba Diagne. waaw wax na waaw parce que xam nga Omar nit ñi dañuy baax ndax nit ñi jël kër yi jël ko nag mu woo la nemmeeku la loolu mooy baax bu ngeen gën a ñoom ñëpp leen siyaare bu baax a baax. waaw ban mu ne lépp rek. waaw bis bi tey na am nga turu bees boo xam ne ñun ñoo tajal ñun waa Croix bi takkal la ko. waaw léegi képp ku ma tuddee man daal déglu rek képp ku ma wooyee tur mu doon tuddee yow boo xalaatee ñaaw na yow woo la woon jox waaye xalaatee boo ko defee ñaaw képp ku ma wooyee tur ñëw kii bokk ko tañ li fi door naa ñu xanaa ci mbir mi kàtt kàttan ngeen ko soxla yokku yokkal su leen moon dem ba lépp laaj jël sa tere boy sa faaw Omar jaru ko di Omar yow képp ku ma ko wax rek waaye déglu rek ñun dajee ni képp ku ma ko wax ma ne ñun ñoo la bëgg a jox turu bees ma ne nga baax
ki ma ko tuddee daal la ma waxoon danaa jël sa dañ laa bëgg a jox turu bees waa déglu rek képp ku ma ko jox danaa jël sa téere bañ ko saa sama waxoon de Omar seeda yàlla si nga waa yow tamit Omar seema ci yàlla yow ñun ñoo la sa garaan la ñuy man soxla ma ko yokk sama maqaama bi ma baax na nii Omar baax na ñu yendu jàmm jërëjëf waaw képp ku ma ko tuddee daal directeur bi dinaa ko jël bay saa suko déet moom kay baax na amul benn problème waaw bon baax yaa ngi yaakaar nga dem na mu baax ay ba yaa baax kon baax waaw ñaaraan baax a bonaan de inama la sëriñ mën naa baax mën ngaa ji mu sax mën naa bañ sax yëpp mën na jàng ma jaar rek waaw ma ne yëpp mën na jàng man damaa bëgg ngeen jaar man bëgguma ngeen jaar dama ne la mën naa bañ a sax ma ne bañ a sax lu mu ci dox waaw ñaan la yow ba nga ñaan nga yamale waay caa bankul fene waay salaamaaleykum